mel ni am na benn bayit ci jës boo xam ne bu ñu ko tuddee dana tekki fonkeel gi ko sëriñ bi fonkoon mooy laylatu mawlidin nabi laylatu mahwir riya bi mu ni guddik judduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gi far sikki yi muy gi dindi sikki yi ci nit ñi doon guddi goo xam ne dafay far ay coono laylatu mahwi taabi wa tuhri di taasumi doon guddi goo xam ne guddi làbbu boroomi bàkkaar la ku am ay bàkkaar mën laa laabal dafa mel ni bayit woowu rek ab junj la ci fi sëriñ bi teg guddi gi dellu wax ni biha najaatu wal falaax guddi la goo xam ni ak mucc a ngi ci ak texe yit mi ngi ci biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax wax na ne guddi la goo xam ni mbégtee ngi ci ak pajuk aajo dañ ko bàyyi xel bu baax yooyu yi muy wax noonu